julleetuñu fii mu woo leen waxtaan ak ñoom ñu wax ko xaal bi tax jullewuñ fi parce que dañ fay def armée yàlla dogal moom borom dëkk bi wax dëgg yàlla mu ànd ak lenn ci mag ñi nangu li ñu ko wax ndax waxu yonent bi la waxu borom bi la mu nangu loolu nekkoon nañu ko sulli xale yi jóg ndeysaan bu ci ab guddi lañ jóg sulli ñi ñu suuloon. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk maa ngi nuyoo di ziar ba man li ma jaaxal ci Omar Sall mooy li ma wax léegi nii mooy Omar moom kese maanaam moom service boppam la yor moom kese moo am ab compte nu mu tuddateem Facebook Twitter Instagram YouTube yëpp lu mu cay def mooy woote lu ñu tuddee daawa te dafay tukki ay kilomètres yoo xam ne yoon wi ay sareet lay war wala mu dugg ci gaal di filmer boppam ñu koy filmer muy wax day dem ci dëkk yoo xam day dem ba sës Gàmbi comme fii mu nekk nii Betente ngir woote te woote bi dafa du nekk lu ñuy làq lu ñuy filmer la. sama problème mooy Omar jàngul maanaam lay xaamili shahadat wala mu mën a wax ne moo jàng nangam wala ñu xam ko ci dara ci xam-xam daal ci ay garab lay garabi cosaan lay liggéey léegi nag ki nga xam ne alhamdulilah ki nga xam ne loolu mooy liggéey mooy ay garabu cosaan ak ay reen ak ay kii ak yooyu léegi moom mooy def woote bu tar bi maanaam woote bu metti bi ànd ak film bi man li ma bëgg a xam mooy pour ñan la maanaam li ñuy filmer pour ñan pour sénégalais yi pour ñan gambien yi wala pour ñan ñooy tax film bi ñan pour ñan la et puis doy na waar daal gars yi daal lii daal business bu méttee ngi nii business dëgg bismiddiin yaa axi su fekkee da ngay woote te yàlla moo tax ngay woote yow lépp mën naa nekk te du am ay filmeek ay nangam ak yooyu waaw lépp mën naa nekk te du am filme naar lépp lum lay dimbale ci film ndax naar gëmul kenn lépp lum lay defloo ci filme lay teg ci filme ak ay photo danga koy indil filme ak photo ngir mu mën laa jox xaalis loolu moom moo xew fii moom moo xew ba Arabie Saoudite tamit maanaam pour mu dimbali la ci dara loolu dafay tege ci ay preuve yu leer fii fi mu toll nii bu ma xëyoon suba bëgg a dem jamiya Shaariqal Xayriya pour ñu dimbali ma su may dem damay yóbbu ay këyit su fekkee damaa soxla dara dangay wax li nga soxla ñu laaj la ay këyit wala ay photo ak ay nangam yoo xam ne moom mooy firndeel na li ngay wax am na su ko defee yooyu da nga koy wëri indi ko ngir nga mën a jot ci xaalis bi su fekkee ne dañ lay defaral dara tamit fële ca dëkk ba ca Sénégal noonu lay kiwee da ngay indi këyitu pàkk bi indi kii weeg yu mel noonu su fekkee ne dafa am ay teen ak ay kii yuñ lay tabaxloo boo ko tabaxee ba noppi da nga koy photo su fekkee ne ab wootekat nga woote yeeg yëpp da nga koy filmer léegi nag yii moo xew yii yëpp ay xeeti mook nit ku nekk ca marché bële di jaay keccax di business ñoo yem mook ku nekk Sandaga ñoo yem mook ku nekk feneen moodu ya nekk Italie ñoo yem façon gu liggéey la rek liggéey bii nag ñi koy liggéeyee mooy ñi nga xam ne xam nañ as tuut ci diine te seen kër maanaam mbir ma taxu ko demee noonu léegi su ko defee ci yu mel nii rek la ñuy liggéeyee bu ñëwee fii wala ñu dem ba Arabie Saoudite wala fu mu mënti doon ñu xam le ne ñoom daal dëkk ba dafa ñàkk lool aqida te ñoom dañ ko bëgg a insérer léegi nag su ko defee woote yi ñuy wooteeg jàkka yi ñuy tabax ak yu mel noonu yooyu yëpp ci biir mbir mi la ngir mbir maanaam daal business bu bonee nii daal musta am moom ndax li yàlla gën a sib mooy koo xam ne dafay lekk alalu nit ñi moo xam alalu ku mënti doon waaye yaa ngi koy lekk bismi diin kooku moo gën a garaaw
moo gën a garaaw sax ki nekk ci marché ba di jéem a waxaale di lekk xaalis nit di teg nit ñi dil ndax kooku tegu leen dil ci turu diine moom daf leen di nax rek ci turu àdduna nii ak gën la ëpp xel mais bismit diin nag boobu moo garaaw